asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yéen ñu baaxoo topp ci site bi di Nourou Darayni Diatty TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare waaye tamit di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi xalifa général bi murid muy Serigne Mountakha Mbacké noonu tamit lan koy ñaanalee xalifa borom Daarul Muxti muy Serigne Khalid Mbacké ñu ñaanal yéen yi nga xamante ne am na ko liggéeyal ko waaye bu baax ba magam yi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon suñu borom kàttanal ko mu am lu kawe jortam waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee tamit Serigne Mountakha Mbacké ci naal yi nga xamante ni am na ko yéene liggéeyal ko maam bu baax suñu borom kàttanal ko waaye tamit mbokk yi bu ngeen gisee suñu jotaay bi xam ngeen ne am na lu ko waral muy ñu ngi ci weeru safar buñ ko waxee rek buñ tuddee baatu weer wi rek xel yëpp day am daal di maase dem ci benn bis boo xamante ni ci weer wi la muy fekk fan ak juróom ci weeru safar bi ñu bis bi nga xamante ni sëñ bi moom ci la woote woon ngir ñu sant la ko boroomam loolu tey moo waral suñu jotaay bii moom mi nga xamante ni nag moo woote woon bis bi jël émission boo xamante ni ñu ngi ko tuddee émission safar bi ngir jublisee jàngale kan mooy sëriñ bu mag bi ak dundam aw turam ak ay jaar-jaaram ngir taalibe yëpp man seen nafaraat loo xamante ni dañ koy yóbbuloo balaa ñuy àgg ci bis bi waaye tamit émission bi tey jii ñu fas yéene ci ànd ak kenn ci borom xam-xam waaye tamit di gëstukat ki ñu ci war a àndal nag ñuy tudd Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké ibnu Serigne Bassirou Khoudia Dieng ibnu Serigne Bara ibnu Cheikhul Khadim Serigne Cheikhouna moom lañ am yéene fas yéene ànd ak moom ci émission bi waaye tamit émission bi ñu ngi ko tënk tey ci ñetti tomb bi ci njëkk mooy sëriñ bu mag bi aw turam dëgg-dëgg waaye tamit aw turam buñ ko waxee tamit day yóbbaale ñaari turu waajuram yi nga xamante ne ci ñoom la si suñu borom jaarale muy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen naan loolu mooy tomb bu njëkk bi incha allah bu ko defee daal di jàll ci deuxième tomb bi nag mooy ak ganam jamono troisième tomb bi mooy am njàngam ndax doomi soxna daa baaxoo jàng kon loolu ñett tomb yi lañ fas yéene ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké xam naa ne kon dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo ba noppi daal jàll ci question yi kon si Cheikhouna kàddu jàng bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen dokkeel ci weeru mag bu tedd bi comme ni ko Serigne Mbour Ndiaye waxee rek xam ngeen ni ñu ci weer it ak weeru safar bu ñu ko duggee moom xel yëpp day maas daal di jëm Tuubaa ngir bis bu mag bañ ca am bis boobu nag dañ koy waajale ci jàng alxuraan ak xasida ak def ay sikar ak ay salaatu ala nabi waaye nag bokk na ci ni nga ko war a waajal mooy jàngale ci sëriñ bi moom mooy kan dëgg sëriñ bi sax dëgg-dëgg mën na koo xam waaye ci say xel moo tan rek léegi nag kon émission bi nag ñu ngi ko tënk ci ñetti tomb yi mooy sëriñ bi wax ne moom da koy mooy tomb yi nga xam ne ci lañ war a tàmbali incha allah kon ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi rek dañuy delloo wakkaat yi ñu tàmbali bismillah ok jërëjëf suñu Cheikhouna Mbacké ni ma leen ko waxee woon sànq rek moom borom xam-xam la di jàngalekat waaye tamit di gëstukat di ko ñaanal baax suñu borom kàttanal ko boobu dem na ba tomb yi nga xamante ni fas yéene nañu ko indil suñu borom dëgëral ko bam leeral ñu ko kenn ni nga xamante ni noonu la ko bëggee kon xam naa ne première question bi muy sëriñ bi aw turam ak turu waajuram bu góor ak turu waajuram bu jigéen kon si Cheikhouna loolu lañ bëggoon nga defal ñu ci ak leeral rek. sëriñ bi nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul turam dëgg nag mooy Ahmadu jooju ñu ci xam mooy turam dëgg-dëgg ñu koy wax Ahmadu Bamba ñu ngi ko tuddee nag ku ne wax Ahmadu Bamba Sall nekkoon Saalum kooku lañ ko tuddee Ahmadu Bamba Sall moomu nag li tax ñu koy wax Bamba am na ñu dafa am dëkk bu ñu jilifoo am na ñeen ñu ci wax ak yenn wax nag waaye en tout cas lu mel ni am daal Ahmadou Bamba Sall moom ñu ko tuddee moo waral ñuy wax Ahmadou Bamba loolu moo waral Ahmadou Bamba li tax nag maam moo ànd sëy daa ko tuddee da koo jàngaloon Ahmadou Bamba Sall dafa jàngal maam moo ànd sëy ak ku ñu wax Sëriñ Mandumbe Marsile ñu ñaar na jàngal ban fa bàyyi ko di dellu ko nag di ñibbi am nañu ni moom ci boobu moo ko sàkkoon ci ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne tuddee ko doom am na ñooñu nag dañoo baaxoon tuddee seen sëriñ doom waaye lu ci mel ni am daal ñoom ñaar ñëpp tuddee na ko doom
ndax Maam Mor Anta Sali tudd na ko mooy Sëñ Tuubaa mi ngi wax Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la tuddee. waaye sëñ Mandoumbe Mar Sylla ba tey tudd na ko doom ndax am na ku ne waa Ahmadou Bamba Sylla kon ñoom ñaar ñëpp ànd kaa tudd nañ ko den tudd na ko doom moom. Ahmadu nag bu nga ko waxee Ahmadu moom Muhammad ñoom ñaar ñoo bokk mooy Ahmadu ak Muhammad ñoo benn la rek ndax bu am borom xam-xam bi ñuy wax sax al-Qastalaaniyu te téeréem ba tudd al-Mawaahibu al-Ladunniya moom wax na ca sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa asamaan Ahmad lañ koy woowee waa suuf ñoom ñoo koy woowee Muhammad te Alxuraan tamit woowee na ko ñaar yëpp ndax am na fu mu wax yaati min ba'dihi ismuhu Ahmadu kon foofu Ahmadu la ko woowee waaye wax na feneen Muhammadu Rasulullah kon foofu tey foofu Muhammad la ko woowee waaye ba tey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dina ci am bindam da ngay gis mu wax de foo xam ne dafay wax Ahmadu am ci foo xamante si ni moom Muhammad lay wax lu mel ni yaqulu Abdullahi foofu Ahmadu foofu Ahmadu la wax waaye da ngay gis di yent yaa mu wax Muhammad lu mel ni xaala ibnu sayxihi lazi laa yaxmadu fii nafsihi si wasmihi Muhammadu kooku yaa ngi suuf Muhammad la jëfandikoo mooy kii wax ni muy tax doomu sëriñam la te amul leen lu muy sant ci boppam lu dul tudd gi ñu tudd Muhammad kon foofu Muhammad la tuddoon waaye Sëriñ Tuubaa nag turam bi nga xam gis ni moom la ko xamee ca péewu yàlla ba mooy Abdul Xadim loolu moom moo ko wax ndax ma wax al-ma'ruufa indal mala'il a'la bil Abdul Xadim tur bi nga xam ne dafa moom lañ xam ca mbooloo ma yu kawe ya mooy péewu yàlla ba foofu noonu Abdul Xadim lañ koy woowee kon foofu Abdul Xadim dafa siiwee. Sëriñ Tuubaa nag waajuram wu góor mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali turam dëgg-dëgg nag mooy Seexu Muhammad waaye ñu ngi ko gën a xamee ci Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali moom nag mi ngi nekk doomi Seexu Habibullah Seexu Habibullah ñu ngi ko gën a xam ci Maam Maaram lañ ko gën a xamee. Maam Maaram moom mi ngi doon seexu mi ngi nekk waa doomi Seexu Muhammadul Kabir waaye ba tey Seexu Muhammadul Kabir moom ba tey ñu ngi ko gën a miine ci Maaram moomu sax moom moo sanc Mbàkke Bawal moom moo ko sanc mi ngi ko sanc ci atum 1183 ci gàddaay la ko sanc waaye nag ba mu ko sancee moom dëkkewu fa moom Maaram dëkkewut Mbàkke Bawal dafa bàyyi taawam bi ni wax ak Seexu Muhammadu Farima moo la fa bàyyi mu daal ko fay mu daal koy nekkal Mbàkke Bawal boobu noonu moom Muharram daay delluwaat Jolof daay delluwaat Jolof ba ci Jolof boobu sax falan ko denc kon ñu koy ñaan yàlla suñu doole ku ngërëm ak leer. Bu dee nag Maam Mor Anta Sali askanam ñoom ay tukkuloor lan ndax wax na ni sax seen maam ñi ngi jógee Fuuta toxu si Mbàkke Bawal toxu si Jolof bokk ñu ngi jógee Fuuta lañ jógee toxu si Jolof am na ñu ne Gànnaar la jógee toxu si Jolof waaye daal ay tukkuloor lan waaye ñoom nag naari gànnaar yooyu ñoo nekk seen doom yi baay naari gànnaar yooyu noonu ñoom nee nañ ay sërif lan kon ñoom ay sërif lan bu dee nag waajuram wu jigéen ñu ngi ko gën a xam ci soxna Mariama Jaaratullah Buso radiyallahu taala anha wa nafa'ana biha soxna Mariama moomu nag mi ngi nekk doomi Seexu Muhammad doomi Seexu Muhammad la ba tey doomi Seexu Muhammad doomi Seexu Hamad doomi Seexu Aliyu Buso nga xam ne moom soxna Jaara waajuram wu góor Seexu Muhammad la tudd maamam tudd Seexu Muhammad maamaatam tudd Seexu Muhammad ñeenteelu maamu tudd Seexu Hamad juróomeel maamu moo tudd Seexu Aliyu Buso waaye ñoom nag moom seenu nekk ay sërif moom loolu amul benn sikk sàkk lu wér a wér la moom seen wàllu soxna Jaara ñoom nekk ay sërif loolu lu wér a wér la moom amul benn sikk sàkk ndax wax na ne sax seenu askan boo ko toppee tey ciy dem ba ci Seydina Hasan mi nga xamante si ni moo nekk surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seenu askan day dem ba ci Seydina Hasan mi nga xamante si ni
mu nekk sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoom seen sëriñ moom laa sakk fii moom benn sikk sàkk moom comme ni ko Cheikh Mouhamad Amin Diop Dagana nettalee. kon yaakaar naa tomb bi nga xamante ni mooy tomb bu njëkk bi moom mu ngi aju woon ci sëriñ bi abu turam ak turu ñaari waajuram yaakaar naa benn bu am na ci ak leeral boo xam ni kii nam dafa mel ni macha allah jërëjëf suñu seex naa ci première tomb bu njëkk bi muy sëriñ bi aw turam ak turu waajuram bu góor ak turu waajuram bu jigéen macha allah li nga ci wax yaakaar naa ni leer na nañ la ko dalee ci aw turam ba ci ki nga xamante ni sax moom la ko bàyyee waajuram bu baax mu tuddee daanaa indi nga ci leeral nañ waaye tamit yemoo ci loolu leeral nga ci turu waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak tamit seen cosaan kon loolu yaakaar naa ni leer na nañ xam naa dañ njëkkanteeg waxtu bi rek kon daal di tàbbi ci ñaareelu tomb bi muy sëriñ bi ak ganeem jamono ak tamit fan la ko defee ak tamit ci ban année la ko def ndax yaakaar naa ne yu mel noonu day yomb loolu ci nit ñu baax ñi ak wuute da ciy am waaye kon xam naa ne rek nga daal di jàll ci deuxième tomb bi rek muy sëriñ bi ak ganeem jamono. waaw sëriñ bi nag ak ganeem jamono mi ngi feeñ jamono ci atum 1270 ci gàddaay gi waaye bu fekkee nag ci atum tubaab moom mi ngi tolloog 1853 année boobu lay tolloog waaw 1853 waaye nag ñu ngi ko defee ci nisfu saxbaan mi ngi tolloog nisfu saxbaan lay tolloog waaye mi ngi toll am na ñeenti mi ngi toll bisu àllarba lay tolloog nisfu saxbaan bisu àllarba comme ni nga xamante ne noonu la ko Cheikh Mouhamad Amin Diop Dagana leerale kon moom mi ngi tolloog kon nisfu saxbaan la tolloon weer yi mi ngi tolloog nisfu saxbaan waaye am nañu ne bisu àllarba tamit la tolleeloo am nañu ne bisu àllarba tamit la tollooloo ñu ngi ko defee bu dee ci gàddaay gi mi ngi tolloog 1270 bu dee ci atum tubaab nag mi ngi tolloog 1853 waaye nag bu dee weer yi nisfu saxbaan ki ak àllarba ji moom dafa mel am na ak wuute waaye wallaahu ta'ala a'lam yàlla moo gën a xam xam naa deuxième tombe bi moom donc koo gudd lool. macha allah jërëjëf si Seexuna ci ñaareelu tombe bi muy sëriñ bi ak ganeem jamono yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee rek bu fekkee ni ci atu tubaab yi moo ngi toll ci 1853 bu fekkee ci atum gàddaay bi mooy tolloog 1270 waaw kon loolu yaakaar naa mooy li nga xamante ne am na seen jàppale pour te sukkandiku ci bu wér a wér bu dee weer yi am nañu ñu ngi tolloog nisfu saxbaan waaw ba tey bu fan ak fekkee juróom ci weeru baraxlu kon loolu daal ab tënk daal ci gàttam ganeem jamono waaw mooy nisfu saxbaan la ko def am na dafa ñu tombé bisub àllam la tey moo ngi tolloog ci atum tubaab yi atum 1853 bu fekkee ci atum jullit ñi gàddaay gi mooy 1270 donc def ko ci weeru saxabar fan ak juróom yi kon loolu yaakaar naa ni leer na lool sëñ Cheikh naa waaye ba tey rek ni ma leen ko waxee woon rek émission safar gi tey daal ñu ngi ci ànd ak sëñ Cheikh naa Mbacke di jàngalekat waaye tamit di gëstukat kon xam naa ne dañ njëkkanteeg waxtu bi ba tey rek daal di jàll ci suñu deuxième tombe bi mooy sëriñ bi am njàngam ndax doomi soxna daa baaxoo jàng kon xam naa ne deuxième tombe bi mooy sëriñ bi ak njàngam suñu soxna waaw suñu jaay tam ñu ko waxee rek doomi soxna ma wax diggaal jàng mooy ab cëram Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu demee ba toll ci atum jàng dafa la ma balaxa suñu taxalum mooy bi mu demee ba àgg ci atum jàng toll ci jàng waajuram mu góor Maam bu ànd sali mi ngi koy jox nijaayam gi ni wax danga sëñ Mbusoobe sëñ Mbusoobe la ko jox sëñ Mbusoobe boobu nag moom moo ko jàngal ba mu xaw a sore ci xaw a yeewu xaw a mage jëlee ko sëñ Mbusoobe daal di koy jox maamam mooy tafsir Sayxu Mbàkke Ndumbe kooku la ko jox kon wax tafsir Sayxu Mbàkke Ndumbe nekk maam ci sëriñ bi moom la ko jox moom mu àgg mu continuer foofu ak njàngam kooku nag mi ngi nekk foofu ci di jànge ci moom waaye waxoon nañ nag bu dee ci wàllu noor moom waxoon nañ ñi ngi ëpp nekk ci Mbàkke Bawol waaye bu dee ci wàllu nawet moom
nee na Jolof lañ ëppoon daa nekk waaye en tout cas lu mën ne am moom sëñ bi mi ngi nekkoon ci loxoy Tafsir Mbàkke Ndumbe moo di ko jàngal ba ni mu nelawee bi mu nelawee nag fekk na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ari sori woon ci jàng mi ndax wax na booba mi ngi toll ci la tajiran na boobu wax nañ ne toll ci la tajiran na ba waajuram mi nelawee nag ba maamam jooju nelawee mu bàyyi ko daal dellu si waat ci waajuram Maam Anta Sali comme dellu see ci waajuram continué foofu am njàngam di góorgóorlu ne nga daal di ko mokk alxuraan mokk bu rafet ma xattaa xafisahu hifzan jayyidan bi xattin wa tajwiid daal koy mokkal bu rafet ba nga ko mokkal waaye loolu lépp nag boobu ñu ngi Saalum boobu ñu ngi woon Saalum loolu lépp bi mu ko mokkale na sëñ bi nag daal di sóobu yoonu xam-xam ndax alxuraan boo ci paree da ngay dem xam-xam ji wala sëñ bi mu noppee daal di sóobu yoonu xam-xam ak fas yéene saako xam-xam mi ngi tàmbali jàng xam-xam nag jëkk ñu wax Seex Masamba Tukulóor Ka nekk doomu ndey ci Maam Mor Anta Sali kooku ci la tàmbali am njàngam nekk di jàng ba téere yi bare ba mu fa jógee nag mi ngi dellusiwaat ci waajuram waaye fekk na nag booba waajuram mi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Bataar ndax boobu waajuram da daa ànd ak Lat Joor bu Lat Joor nee fee mu ne ci wet gi te booba Lat Joor mi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Amadu Yàlla Maam Mor Anta Sali nekk ci wet gi dëkk tudde ko Bataar mu nekk foofu ci wet gi ñu koy wax Bataar foofu la dellu si nekk foofu ci waajuram ba tey it kon na am njàngam di góorgóorlu ku nekk ci xam-xam bi dégg nga jàmbaare ñu lool nag mën a mokkal lool nag ndax wax na ni sax Maam Mor Anta Sali daan na ko jox dars bu mu ak seegut maanaam bind boo xam ne ak seegu fa mu doxale ko bu ñeneen ñëwee mu daal leen ko doxala bu fekkee lu mel day génn mu doxalal ko sëñ bi jàng ko bu ñeneen ñi des bu doon ngay ñëwee mu doxalal leen ko wala téere daal maanaam koy leeral bind boo xamante ne xëy na ñoo ko raw waaw ñoo ko raw yaa xam bu ñëwee daal leen ko doxalal wala téere boo xam ne sax ak seegu ja mu jàngal ko ñooña ñoo koy bu dikkee moom mu jàngal leen loolu sëñ bi daan na ko def te buñ ne ko Maam Mor Anta Sali bëggee kat noonu lay amee da koy man lool su dikkee mu doxal leen ko lool waaye nag ci diir boobu noonu sëriñ bi tamit daan na dem ci ku ñuy wax ak Seex Xaadi ma Jaxate Kala nekk waajur wu góor sëñ Bay Jaxate waaw moom ku bëri woon xam-xam la moom it rawatina xam-xamu arab lu mel ni wàllu xaruta yooyu moom ci géeju woon la lool sëñ mi daan na dem ci moom di ko jox ay way mu koy toppal sëñ bi waaye ba noppi dem yóbbu ko ci moom mu toppal ko way yooyu léeg-léeg mu jubbantil ko ci dara mu jubbantil ko ci dara waaye dafa mujj na dem ba sëriñ bi far ko raw ko ci xam-xam boobu noonu dégg nga xam ne bu sëriñ Tuubaa bi bu wayatee sax indil ko daan ko léegi moo amul lu mu ci defaat moo dama koy mokkal ak mujj gi moom dem na bu ko sëriñ bi yoxatee waaye ko toog koy mokkal waaye amul lu mu ci defaat moom amul lu mu ci defaat loolu nag mooy liy wér nag waaye sëñ bi moom mos a jàng ci ma ab téere bu mat te mu ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana radiyallahu taala anhu mu nee na sëñ Tuubaa mos a jàng ab téere bu mat ci Seex Xaadi ma Jaxate Kala moom dafa daan jox ma koy toppale te mujj gi dem na ba raw ko ci xam-xam boobu moom kon loolu mooy li wér moom waaye ba tey sëriñ bi ci biir loolu ba tey it dégg nga daan na dem ci naar bu ñuy wax naaru gànnaar boo xam ne mi tudd Seex Muhammad ibnu Muhammad al Karim bokk ci waa Daymaan mi ngi bokk ci waa Daymaan turam dëgg-dëgg nag moo nekk Muhammad al Yadaali turam dëgg-dëgg Muhammad Yadaali daan na dem ci naar boobu noonu nekkoon Jaañ nga nekkoon daan na dem ci naar boobu noonu mu ko di fa jàng xam-xamu bayaan di ko jàngal xam-xamu bayaan daan dem di ko jàng xam-xamu bayaan ba ci sax Serigne Mouhamadou Amine Diop Dagana moom nee na njort na ni Serigne bi mas na leen a wax ni jàng na ci naar boobu noonu xilmu mantiq jàng na ci moom jàng na ko waaye wallaahu a'lam moom waaye nag Maam Mor Anta Sali yàggul foofu noonu yàggul Bataar googu noonu ndax la jox daal di jóge foofu daa ko yóbbaale daal dem dëkk bu ne daal dem Sukkeer bi muy dem Sukkeer daal di yóbbaale Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali bi mu digg daal la jot nekk Sukkeer Maam Mor Anta Sali dëkk ci wet gi daal ko tudde Mbàkke Kajoor loolu moo indi Mbàkke Kajoor daal dëkk ci wet gi daal ko tudde Mbàkke Kajoor
loolu moo indi Mbàkke Kajoor kon bi Maam Mor Anta Sali nekkee Mbàkke Kajoor googu nag ba am fa ñaari at ba am fa lu man ñaari kon indaal na sëñ bi ndax kon jàng mi kon mujj na dagg foofu bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor nekk fa ak sëñ bi Lat Joor nekk super ñu nekk Mbàkke Kajoor waaye nag bi nekkee Mbàkke Kajoor googu noonu ba am fa ñaari at ca dogal yàlla suñu daal dikk nag Maam Mor Anta Sali daal di wuyu ji boroomam ci atum 1300 mooy 1300 am na ñu 1301 sax am na day wax waaye bu dee ci atum tubaab moom mi ngi tolloo 1882 am na yow 1883 waaye at moomu daal ci tam xarit googu ci la génn àdduna ci tam xarit googu noonu ci tam xaritum 1300 waaye 1301 bu dee ci tubaab mooy 1882 am na yow 1883 ci la génn àdduna Cheikh Mouhamadou Amady Diop Dagana sax moom wax na ni sëriñ bi mas leen wax bi Maam Mor Anta Sali nekk ci wàccaay bëgg wuy ji boroomam sëriñ bi ñëw na ba ci boppam ku toll ak boppam daal dafa jàng ab kaamil loolu daf mel ne loolu mooy ak nañ koo dégg dafa jàng ab kaamil ca altine ga ca la Maam Mor Anta Sali daay nelaw te talaata ci guddi dañ ko jëlee Mbàkke Kajoor dégg nga daal di ko indi deqali xam ne deqee la ko denc daal di ko indi deqee la ko denc bi nga ko indee deqal yi nag ku ñu wax sëñ Mandumbe Silla moom moo ko jullee moom moo ko jullee moom sëñ Mandumbe Maar Silla sëñ Mandumbe Maar Silla mi mooy ki nga xamante si moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk fu ñoo doon jànge ci Seexu Ahmadu Bamba Sall ñoom foofu lañ doon jànge ñoom ñaar ñoo bokkoon di jànge foofu sëñ Mandumbe Maar Silla moomu nag moo taxaw Maam Mor Anta Sali moom moo ko taxaw dara ko jullee mu pare ñaar def ndénkaani daal di wax ndénkaani yu am solo ba mu pare na daal di wax sëñ ñi ne ko jege seet fekk sëñ ñi dafa nekkoon xawoon na sori waaye sëñ ñi mbooloo mi ak i tegginam jéggiwul leen ndax loolu dafa bokk ci ay teggi mu ngi leen a jéggi daa ñëw ba xaw a jege daal di toog ne ko waxal naa la dégg daal di wax nag daal ne ko léegi dama bëgg nag ginnaaw bi mu ko siyaaree bokkee ko daa bëgg nag ñu ànd dem ci Lat Joor jaal ko pour mu mën laa teg fa mu tegoon waajuram fa mu tegoon sa waajur waaye nag sëñ mo daay rafetlu kàddu yi daal ne ko loolu nag moom du ma nekk mooy loolu moom dem ci buur heure man du ma ko def nag te sëñ Tuubaa waxee loolu nag mbooloom daay def ñaari xaaj ñii moom ña ngi koy wax yeneen kàddu ab safaan dégg nga waaye ñii moom ñi ngi am ak jaaxle ak kàddu yu wér mu wax ak sëñ ñi ni mu nekkee gone ci ñoom ñu nekk ay mag ñoom loolu jaaxal na leen kon loolu jaaxal na leen dégg nga kon ñoom ñu xam ne kii nag moo am na lu ñu doon loolu am na lu ñu doon waaye nag ba loola jàllee bi Maam Mor Anta Sali nelawee ban teg ci at am nañu atak lu topp ci la sëñ Tuubaa amuli di woote ndax loolu ba muy ko ne nekk am jàngale di jàngale waaye bi ñu amee at wala at bu lu teg rek ci la sëriñ Tuubaa tàmbali nag di woote bi nag mais nga daal di wax nag képp koo xam ne jàngalo mu la fi indi nga dem mën ngaa dem xooli feneen képp koo xam ne nag mooy da ngay wut li ni wuti sàkku ci yàlla yóbbu la àgg ci xam nga ñu dem nag wax na sax boobu ñu ëpp daal dañoo dem ci taamu nekk ci woote bi nag nekk ci woote boobu noonu ba ci atum 1895 ci la ko tubaab yi génne nag daal ko jële fii yóbbu ko Gabon daa ko yóbbu Gabon boobu fa la nekk ba ci 1902 dañ ko jële Gabon daal ko indiwaat mu bisiwaat ci réew mi waaye bu ñëwee yóbbu fi dara ndax 1902 Égypte 1903 ñu jëlewaat ko yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko Mauritanie mu nekk 1902 mu nekk ko Mauritanie googu noonu mooy Gànnaar ba ci 1907 Égypte muy gaay. ok jërëjëf sëñ Cheikhna ci tomb bu am solo boobu noonu dañu indiloon macha allah leeral yi am na solo lool tey mat na te matale muy sëriñ bi am njàngam leeral nga ñu njàngum alxuraanam ak tamit wattu gi nga xamante ne wattu na ko ci tajwid waaye tamit ak ci bind macha allah ci lépp rek am mokkal mu rafet ginnaaw bu mu sóobu njàngum xam-xamam leeral nga ñu tamit sëriñ yi nga xamante ne jaar na ci ñoom ngir
maanaam yokk xam-xamam ak tamit digganteem ak waajuram ak njàngam ak tamit waajuram bi mu nekkee ci waxtaay wuyu boromam li nga xamante ni sëriñ bor bi defal na ko ak ban ko jébbalee boromam ak ya ca xew yooyu yëpp leeral nga ci ba ci jóge gi mu jógee ci Sénégal gi sax dem ci tukki bi macha allah yëpp leeral nga ko xam naa ni kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaanu am solo yi nga xamante ni seq nañ ko ak yow di la jaajëfal ci nangu gi ñu ko nangul dëgg fi yàlla ndax tey jamono ji xat na ak yow waaye buñ ko sàkkoo ci yow dangaa def ci ak yaatal lool ngir liggéey sëriñ bi rek nga ci jublu xam naa ne kon jotaay bu njëkk bi foofu lañ koy yemale leen jox dig daje ci yeneen jotaay yoo xamante ne émission safar bi lay doon waaye tamit lépp jëm ci sëriñ bi akum njàngaleem ngir ñun taalibe yi mën a nafar leen ci ak dundam ngir njëriñoo ko kon xam naa ni dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di tàggatoo bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk yi kon yéen a ko déggandoo rek am ni ko sëñ Ndiaye waxee da nga xam ne sëñ moom wax dëgg yàlla bu wax safara gi dugg see weer yi war nañ di ko waxtaane ndax ñun taalibe ñu mën cee jàng ci moom roy ci moom mën cee am ay beneen xam-xam kon nag kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñi nga xam ne yéen yoon topp ci émission bi nii di leen joxaane yéen dig daje incha allah ci yeneen épisode yi di ka incha allah kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaw. ok jërëjëf sëñ Cheikh naa ci tàggatoo bi xam naa kon waxee rek di leen jox dig daje ci yeneen jotaay yi ñu amalaat di ko amal fii ci seen Nourou Darayni Diatty TV xam naa ni kon dañ leen jox dig daje rek ci fan yi néew rek incha allah kon lii mooy première jotaay bi incha allah bëgg nañ koo def moom seq ak moom ñetti jotaay yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh